acca mbokku amateurs yi ak mbokku éditeurs yi ñu leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkale te ñaanal ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokku chrétiens yi di leen souhaiter bonne fête di leen ziaraat bu baax a baax gannaaw si ba démb bi ñu jugee fi nga xamante ne mooy arène nationale ci journée bu mag boobu Jibson production tëggoon diggante Lirou Diane bu fils de Lirou ak ki nga xamante ne mooy Seck Ndaanaan bañ fa jugewee beneen promoteur doon xale bokk ci làmb jox ko gëdd lool muy Mbewaan production ki ci nekk ci bopp bi di wuyoo ci Ibra Diouf tëgg journée bu rëy le 27 incha allah fële ci arène nationale ba léegi rek Ibra Diouf fas yéene boole ñaari xale ya nga xamante ne làmb bàyyi na leen xel ki ci njëkk di Yankaaw Junior ka ca topp di ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor le 27 boobu noonu am ay jeune talent ay xale yu ndaw ya nga xamante ni Ibra Diouf boole na leen ci ki nekk ci écran bi nii ngeen di gis si Bprod Pro TV lay xewee kooku Yankaaw bu ndaw lañ koy woowee turandoo war a bëre grand combat moom tamit mu war cee bëre waaye kan lay dajal Wuteng lay dajal xale bu ës bi borom géejawaay Yankaaw dañ koy dalal tey waxtaan ak moom ci wàccaay fan la toll ak naka la war a jàkkaarloo ak adversaire am incha allah le soir du 27. Yankaaw waaw ñu ngi lay fay ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu bu baax xam di nuyu waa Bawol waa Njaasaan rawatina waa Njaasaan waa Mbalam Son ak waa Ndondan ak waa Mbobay Mbewaan xam nga Njéen Siraax Jigyaam Jaaraan Njaañ ak Njóob ak waa xam ak waa Kër Xalla ñëpp daal bàyyiwuñu kenn waa Bawol yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare lu bari di nuyu waa benn tali fi ma jógee ñoom ñu ngi leen di ziare lu baax a baax ak waa Grand Dakar Koppe waa Koppe sama gars yi tamit maa ngi leen di bégg bu baax waaw maa ngi leen di ziare bu baax a baax waa Koppe taximaan nekk cek yëpp bégg naa leen ñoom ñëpp ak waa ñaatali taximaan yooyu sama papa yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di nuyu ñëpp daal di nuyu sama papa Moudou Ngom ak sama nijaay Ablaye Ndiaye sama rakk Abo Thiaw xam nga Sita sama papa waaw moom tamit sama lépp la waaw maa ngi ziar ñëpp di nuyu bu baax président fans club Momo Couture maa ngi koy nuyu bu baax ak Mbacke ñoom ay jàmbaar lañ quoi maa ngi nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama papa waaw lamb nag bi ma si duggee yàgg na yàggul de waaw yàggul quoi yàggul ay ñetti at rek yaakaar naa ay ñetti at rek quoi waaw 3 combats 3 victoires 3 victoires waaw lamb moom dañoo nekk xale xam nga bu événement amoon ñu topp mbapat yi dem di mbapat yi léegi nag affaire bi dem ba ëpp ñu doole quoi waaw ñu dem ba ëpp ñu doole xam nga ñu ñëw Dakar bi ñëwee Dakar nag xool affaire yi xam ne suñu morom donc ñoo si nekk di si bay seen waar te ñun ay góor gu dëgër lañ quoi waaw amuñu lu ñuy ragal bilaay ci lañ nekk di ci bay suñu waar ba yàlla ñu ciy sutura bu baax daal ñu ngi sant waaw ñu ngi sant yàlla bu baax waaw. nga nekk xale nekk ci koñ bëri 3 combats 3 victoires ñu jox la adversaire Ibra Diouf naka la négociation yi demee te diggante yow ak sa adversaire bu ñu woowee Wuteng lan moo ci dugal. waaw moom xale la may xale rek après moom mu am nu mu demee mu may tëkku. waaw moom mooy tëkku moom taxaw na fu ne mu ne man la bëgg a bëri promoteur bu ko woo mu ne Yankaaw mu laa bëgg a bëri waaw am na promoteur yu ko bëggoon yu bëri après xam nga suñu diggante promoteur yi muy am yàqu-yàqu ba Mbewaan ci la ko tëgg Ibra yàlla dogal mu taxaw combat bi taxaw waaw métti na méttiwut ndax soo xoolee am na benn instant dama naa ba yaakaar sax combat bi naratul taxawati après si la lépp sotti yàlla dogal mu sotti. waaw combat bi demoon na ma ñëpp taxaw sa adversaire moo doon bañ wala yaa doon bañ. man kay comprendre woon ma voilà promoteur mu ne maag sa adversaire ñoo des rek da am lu ñuy waxtaanee ma ne waa baax na après tamit ma ne si li mu war a nekk di préparé li mu war a préparé xam nga di ñaan yàlla yóbbul ci jàmm yàlla may na si ndam set guy incha allah war a te dañuy am ndam si kàttanu yàlla. xam naa ndax damaa daan foofu seen ñaari booy laa fa daan géejawaay waaw damaa daan benn booyam ak beneen booyam tamit encore biir géejawaay dama ko si teg bu soobee yàlla moom mooy gën a ñaaw la nag
dama koy daan jël bu rëy si kàttanu yàlla dama koy daan jël bu rëy moom laa koy wax lu mu mën a waaj na waaj ak i bokkam maa la ko xamal de xam naa ko bu baax xam naa ko bu baax waaw man moom yàlla dafa dogal adversaire bu ma ko amee moom comme li gars yi dem du dugg YouTube di xool sax ay combat yooyu noonu man moom damay liggéey li may liggéey ànd ak samay mbokk ak samay coach su ma ñëwee ñu ne ma lii ngay bëre waaw su ma ñëwee loolu laay wane quoi def flag fayda yàlla may ma ndam quoi ma jógee fa kon yow tey parce que yow jàkkaarloo ak moom xam ne kii tey damay raaga ak moom wala damay bëre ak moom non man moom seetaanoo ko non man moom wax dëgg fa yàlla samay coach laay déglu rek suñu xamee adversaire bi bu neem adversaire bi lii lay bëre yow boo demee defal lii defal lii su ma demee loolu laay def quoi suñu nee ma nag bëreel sa xel waaw bu arbitre soufflé man maa xool lu ma arrangé ma def ko ba léegi yàlla mu ci suturaal quoi di si ñaan yàlla kan mu ci suturaal rek waaw ma xool lu ma waaw man li ma mën a xam naa ko man xam naa sama bopp xam naa maay kan de waaw wax ji mën naa bëri nag waaye balu soufflé moom ban càmmaaloo moom jàmbaar laa guddi ko dëgër laa de gars yi xam nañ lool sax non moom wax dong la mën wax dong waaw loolu doog la mën ak wax ju bëri dama koy bàyyi wax ji rek keroog signature bi muy wax maa ngi di sax sama boy naan maa li nga ko may si wax ji daal bu dee affaire man yàlla dafa dogal nag comme di signature di wax ba xam di yëngal foofu saal bi man mënuma yooyu quoi dinaa wax sama fula nag dinaa jaay lamb di wax li ma mën waaw yenn wax yi moom wax dëgg fa yàlla dama koy waxaat gars yi quoi yenn wax yi moom mënuma ko moom waaw góor ba mën na maa yàpp si signature nag waaw baax na maa ko gën a deefu maa ko gën a dof de ak sëñ Fall billahi dama ko nëb sama bopp rek daf maa umpale rek mais après le 27 incha allah wala yu lay xam maa ko gën a dof fuuf yow lan moo mën a yow yaa gën a dof dafa amul lu may suur si moom c'est que dama ko wanul nag mais man amul lu may suur si moom amul lu may lijjanti si moom man sama moroomu góor amul lu may lijjanti si yow lamb moo ñu boole quoi dañuy lamb bu lamb jotee dañuy lamb su jeexee nag jeex na mais man amul lu may lijjanti si yow du ma toog sax sama xel di nekk si yow wala nga may déranger non non wallahi lazim barke Seydina Muhammad ci doole billahi amul lu ma si déranger barke yàlla mais gars yi bari nañu wuute dana ëpp doole non tey mënu ma ëpp doole keroog bu ñëw signaler ba dafa tegle daa tegle ay yére kon ay loolu noonu def ay yére daa tegle ay yére daa tegle ay yére gis nañ ko ñun gumbawuñ de daa tegle ay yére xool ngeen ko bu baax a baax dafa tegle ay yére ñun jàkkaarloo ñoom moom xool nañ ko bu baax daa tegle ay yére ñun moom bu sima ko ma sima ko ñëpp nañ xam ne tamit xama gën a liggéey am na ko waaw gën a liggéey am na ñun dañuy liggéey ñun xama ñun ñi mu ñoo ñàkk liggéey parce que daa am toog suñu ginnaaw di sonn si suñuy mbir quoi di jàppale te yàlla tax séentuwuñu ci ñun dara kon tamit ñun yaafus wàlluñu quoi wala ñàkk fayda wala dara bu ñu amee lamb dañ koy jox lim moom waaw boobu dëgg ci benn gox ba nga xamante ni mobilisation bi day am tey ci wàllum mobilisation ak waajal bés bi fan nga ci toll mobilisation bi moom pare nañ ko waa pare nañ bu baax incha allah wala bi mosu ñoo deseel comme li may wax chaque fois rek mosu ñoo deseel promoteur ay kii ay bolok mosuma bëri ba pare promoteur di ma toppewaat ay bolok quoi naa ma li ma joxan jaayoo ko wala non non loolu ñu ngi sant yàlla bu baax te boobu ba léegi incha allah wala bi yàlla nañ ci gën a sutura waaw ay bolok moom bu soobee yàlla jaay ngeen ko jaayante xam nga mobiliser dem stade xam nga taaleel bés bi yàlla may ñu ndam si kàttanu yàlla ñu ñib si waat di ñaanal sama grand frère sama lépp sama idole sama turandoo sama lépp yankaabu mag moom it sama waay la sama lépp la sama grand la sama lépp la heure bu ne la may yee entraînement bilaay waaw wax dëgg fa yàlla ko dégg combat ba léegi moom maayu ma dara te bu ko neexoon tamit di dem entraînement di ma bàyyi si ginnaaw quoi mais loolu diis nga war a ubbi baal bi war a njëkk a bëre war a joxe confiance bi non mënul diis lamb la rek ñun instant yi lamb moom yàgg ñu si nag waaye instant yi mën naa ne maîtriser nañ lépp quoi amatul loo xamante ni mën nañu see jaaxal wala dara bii mooy sa quatrième lii mooy sama quatrième combat 4 victoire bu soobee yàlla incha allah ay xale lan rek xam nga moom xale la ma nekk xale muy bay waara may bay sama waar tamit ku ne da ngay liggéey pour yóbbu sa ay kilifa sa ay mbokk yooyu noonu te buñ ci tolloo dañoo war a liggéey quoi parce que temps bi yàggul quoi day weesu voilà ay nit ñoo ko fi nekkoon doon def kon ñun buñ ci tolloo rek dañ ko war a def quoi balaa muy weesu quoi parce que lamb yàggul quoi waaw. lamb ji jamono ji changement yi ci am. waaw gis nañ ko bu baax kay. nga war a dugg stade ban heure nga war a départ dem uti nga xamante ne mooy arène nationale. waaw teel a pare rek di wax supporter yi ñu gën a programme war rek gën a teel a parce que lamb yi ak yi bokkul yi ñu daan dem ak ñoom ak yi nii bokkul quoi parce que règlement bi daa changé bu dee ñun moom bu soobee yàlla moom kenn duñu li nañ teel a pare incha allah ak suñuy mbokk teel a takk ngem
xam nga teel a pare teel a dem supporter yi daal la ñuy ñaaxaat ñu gën a ñu teel a yeewu su bés ba teel a ñëw programme xam nga teel a dem stade yàlla may ñu dam si kàttan yàlla ñu ñib si waat quoi. léegi supporter yi liñ la doon xasee naan la ñu ko may ci signature bi daa bari mbaa loolu doo ko mayaat non ñoom xam nañ ma ñoom xam nañ ne man du ma may kenn si biir géew dara doo ko may dara ñoom xam nañ loolu sax ñoom ñu sama ginnaaw xam nañ loolu sax su ñëwee pour xeex ak yow non man kooku dafa ñemee xeex ak man kooku ñemul xeex ak man day wax rek wuteen keleng ñemul xeex ak man ñemul xeex ak yow déedéet ñemul xeex ak man de su la jaayee doole dama mënul jaay doole ëpp ma doole mun laa jaay doole billaay mënu ma ab doole kon moom lan la la ëppalee mënu ma ab doole moo en tout cas baat bu suuflee moom ah na taxaw yaru rek su bëggee mu rafet quoi na taxaw na yaru su bëggee mu rafet su bëggee mu rafet waaw na yaru moom nee na ñaanu la dara bëggul dara rafet nee na bu leen séq dara yaa bu fekkee de man maa ko ñaan dara après dina leer la mu la wax man maa ko gën a soxla foofu comme ma xam loolu man maa ko gën a soxla foofu moom nee na moo la gën a soxla ndax revanche man maa revanche lay bëri si daa am loo ko yore ko danga ko koy fay waaw na man maa gën a soxla foofu li may topp ko nee na bor bi danga ko koy fay non bor bi day xaar bor bi day gën a bëri rek na laaj ay mbokam rek ñu fi jaar ba xam ndax man nooy neex laa wala duma nooy neex nee na mbër yëpp yaa ci gën a mboo ka ci def nee na yaa gën a neex a daan moom kay wax na ay waxam ba bàyyi dangaa cëp jotoo moom kay lu ko neex la wax mais lañ si àggeeg jàmm rek dina xam ndax man cëkk naa wala cëkkuma bilaay boo xamul dina yaaru mais daa xamul nag comprendre mais après buñ bëree ba pare waaw lay doog a comprendre quoi parce que am na ay yeneen mbër yoo xamante ni comme moom la woon rek ñu leen daan wax mais après buñ bëree ba pare buñ tegee seeni bokk nañ xam ne nañ wax seeni bokk dëgg quoi waaw bilaay barke sëñ Fallou man jàmbaar laa yow jàmbaar laa de bilaay wallahi jàmbaar laa de lan ngay wax supporter yi ak lan ngay woote waaw di woote waat rek di woowaat bawal yëpp bàyyuma kenn xam nga di woo sama grand frère Serigne Sarr borom Italia maa ngi koy woo bu baax a baax da siy jàpp chaque jour maa ngi ko siy xaaraat di ko si woo Rimka borom Italia moom sama doom day la seetaanu ma si dara barke yàlla kooku moom sama waay sama lépp la maa ngi ko si woowaat bu baax ak seen rakk siis ndaw dafa njaay borom États-Unis maa ngi koy woowaat bu baax si combat bi Maxu Matar Gueye Sidi Dior bor bi ñu leen joxe dañ leen koy fay bor bi moom day xaar day gën a bëri rek waaw dama koy daan bu soobee yàlla comme ni ma def noonu daa koy def rek kon combat mën nañ ci xaar am si leen nga fidèle ji ak xeexam waaw loolu mënu see ñàkk parce que moom ni muy wax bu fekkee après dina dëggal lool dina wane lool loolu mënu ñàkk parce que man du ma ko arrêté benn tànk si ginnaaw xalaatuma ko sax man xawma loolu de man xawma arrêté quoi man kay nii rek dem rek waaw man si lépp man xawma lool man lu ma dugg rek duma si am uma si tànk ginnaaw quoi tànk kanam rek laa si am tey lan ngay wax supporter yi ak ñi nga xamante ni ñoo koy am di jàmm ak ñu jàppale ci combat waaw di leen woowaat rek ñu si doon jàpp yëpp maa leen si woowaat di leen si xaaraat rek comme gars yi ñu si doon jàppee xam nga ku ci mel ne suñu grand Serigne Sarr moom tamit ñu ngi ko ci waat bu baax a baax borom Italia ñu ngi ko ci waat bu baax ak seen raq Modou si ndaw moom it jàmbaar la da si jàpp chaque fois ñu ngi ko si xaaraat di ko si woowaat bu baax sama doom yaay Abou Kari moom it Rimka moom it billaay uma fayam waaw kooku moom uma fayam quoi jàmbaar la bu baax barki yàlla maa ngi ko si waat bu baax dafa jaay borom États-Unis maa ngi ko ci waat bu baax moom tamit di ko si xaaraat si lamb ji di si waat gaa yëpp suñu grand frère Matar Gueye Maxo moom it jàmbaar la da si jàpp chaque combat boobu léegi barki yàlla da si jàpp ñu ngi ko si woo bu baax Faytin prési ñu ngi ko si woo bu baax a baax di si woo nag waa ARN bi ñu ngi leen si woo di leen wax ne ñun seen drapeau la ñuy yóbbu di ko défendre xam nga kon nañu jàppale dooleel xeebuñ dara ku ci mel ni Faytin kii Falutin ñu ngi ko si woo ak keneen kii Jaal Yaasin moom tamit ñu ngi ko si woo quoi leen wax ñu jàpp si quoi di si woo ñëpp ñoom ndongo gaa yëpp daal ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp suñ papa Baye As borom luju bi moom it waxoon na dama may saaku luju maa ngi ko si woo tamit suñ papa Moussa Faye tamit diggoon nañu saaku kii ceeb ñu ngi ko si woo pour añi Sal Ñing Serigne Ndeye Fante moom it diggoon nañ bu doon dëwlin ñu ngi ko si woowaat bu baax a baax a baax di si woowaat gaa yëpp waaw ñu ngi si woowaat gaa yëpp daal taximaan yeeg yëpp ñu ngi leen si woowaat ñëpp téer yi waa marché ngelaw kaw ba suuf ruq yëpp dugg naa fépp di si woo ñëpp di leen si xaaral bu baax te ñoom dañ si jàpp chaque fois waaw ñuy xaar ñëpp ak jaay ku mën a dem stade rek ñu ngi lay xaar nga ñëw dooleel ñu ku si mën a jàpp nga ñëw nga jàpp si suñ papa Médoune tamit borom ñaar tali ñu ngi ko si woo bu baax a baax
waaw da si jàpp moom tamit dañuy doole chaque fois ñu ko si xaaraat suñu grand frère Pape Ndione moom it amuñu fayam quoi fu ne lay dugg ndax ñun barki yàlla waaw jàmbaar la quoi fu ne lay dugg ndax ñun waaw en tout cas nag koo xam ne waxuñu turam rek suñu xol ak suñu lépp mu ngi si yow mais xel day fattu quoi waaw sama nijaay ak sama rakku yaay ak sama magu yaay yëpp sama famille yaay yëpp maa ngi leen si woo ñëpp waa yu mel yëpp maa ngi leen si woo ñoo jàpp si samay mbokki papa yi sama mbokki papa ak sama rakku papa yëpp maa ngi leen si woo tamit ñoo jàpp si waaw nañ si jàpp bu baax lamb bi lambu capital la quoi dama ko war a gaañ waaw nañ ma jàppale waay seen doom laa seen lépp la nañ ma jàppale waa Bawol waaw bàyyi ma benn dëkk Bawol yëpp lan ngay yóbbante wu rek di ko wax mu taxaw ndengeñ yaramam suul ay tànkam dëggal boppam waaw bilaay fu ma ko fekk dama koy ramas acca yàlla soobee yàlla maa ngi nuyu ñëpp fee waa Ikri ba Doudou Baka Sarr Grand Dakar waaw ñooñ du ma leen fàtte tamit bëri ñi ci amul combat maa ngi leen di ñaanal combat ñaa di la ñaanal ay ndam jeex jaam nag di wax gaa yi jël ko na ko gaa yi jël daa war a bëre ak ku ci mel ni ndigal ak ku ci mel ni suñu gannaaw booy Dakar moom it daa war a bëre xaar bi yàgg na gaa yi dañoo soxla bëri nañ leen jël te bàyyi ragal bi ñu bëre voilà di ñaanal suñu grand frère Yankaaw tamit yàlla may ko ndam barke sëñ ñaan